chaîne YouTube Asrar. in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci seen Asrar 313 TV te ngeen di abonné di sem vidéo yi te xëy partager ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen jaajëfal. tey nag dama leen indilaat loo xamante ni ci jubóole la jëm noob goo xamante ni noob gu doy waar la ndaxte fi ñu ko jëlee moo tax. falamma ñi ngi ko jukkee ci falamma tabayyana te falamma tabayyana ñi nga xamante ne ay sëriñ lan buñ ko déggee danañ ko xam. wax nañ ne képp koo xamante ne xam nga yoon wa lépp loo ci def du ratee mooy xam-xam bi nga xamante ne benn da nga koy def mu jàpp directement wala nga def ko mu dem ci ki nga xamante ne daf la ëpp gàllaaj mu dellusiwaat ci yow mooy falamma tabayyana waaye moom du ratee heure boo ko yónnee day dem fal force. su demee nag àgg fekk fa kaaraange goo xamante ni moo ëpp doole moom moomu day dellusiwaat yow mi ko defaroon yow lay indi ay gàllankoor kon moo tax falamma tabayyana ñu bëree bëri sax dañ koy moytandiku waaye lu wér a wér la résultat moom moo ci gën a gaaw ci lépp nag. waaye nag ba tey bu ngeen ko xamee ni ñu koy joxee mooy na ko nit ñi di liggéey ci loo xam ne farata rek moo ko tax a jóg mooy xaatim bii ngeen jàkkaar loolu. képp koo xamante ni yaa ngi sa soxna déggulu la wala képp koo xam yaa ngi sa borom kër déggulu la wala sa borom kër mun dafa nay di dund li naan sàmba àllar ci àll bi te li mu war a def ci yow du ko def wala ñaar ñoo xamante seen diggante neexut te dañoo bëgg ab sëy am ca wala ndaw si dafa bëgg a wor waa ji wala waa ji ndaw si daf ko bëgg a wor comme yu mel noonu mën ngaa jëfandikoo bii te boo ko defee yàlla dañ la ci defal tawfiq ba li nga ci bëgg nga am ko. gis ngeen ko nii xaatim bi ni ngeen ko gis nii rek noonu ngeen koy bindee soo ko bindee pare da ngay wut wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul ak wëñ gu xonq nga wërale ko ba nga xamante ne kii na ak suuf soo xamante ni ci barab bu yees comme ça néew bu ñuy soog a suul boo xamante ne amagut une semaine nga tëbb ci suuf soo tamit defaale ko ci téere bi. wut wëñ gu weex ak gu ñuul gu xonq yëpp laxas ko ba téere bi feeñut nga dem ci foo xamante ni am na ci yenn yoo xamante ni foo xam ndox du fa taxaw da ngay gis ndox mi day ñëw di dem di ñëw rek di dem xam ne foofu du téye ndox waaye barab boo xam ne ndox dafay jaar day ñëw rek di jàll mën naa am ci ay géej wala mu am côté yoo xamante ni daal ndox moom lu ndox bari bu ñëwee du taxaw ngir niñ ko liggéeyee wala ni mu bindoo su ndox bu ñëwee rek day wàcc jàll bu ñëwee rek day wàcc jàll. ñu ñëw ba foofu nga teg ko fa ndox nga boo ko tegee rek ndox mi da koy yóbbaale wallahi yéen ñaar seen diggante dana neex lool te lépp loo bëgg ci moom ci ndaw si wala ci góor gi da nga koy am espace boobu rek nga gis ci ngay dugal seen ñaari tur yi yéen ñaar ak li nga bëgg ci moom lépp da nga ko ci dugalaale bu dee la jox def ko ci bu dee tamit lépp loo bëgg rek da nga ko ci dugalaale incha allah.